bismillah ak Bichri Samb Shop magasin bi yëngu ci lépp lu jigéen ñi teew ci ay xeetu accessoire ay abbaye marocain coton original ay dàll wala poché fàttewun tissu sañse ay bisu yu taaru lool ay jàllabi pour góor ñi ay kolu ibadu ay ensemble yu xew ci jamono ay ficelle yu taaru lool ci taaj ndog ci ay couleur yu wuute ñun Bichri Samb Shop dañuy solal xale di solal mag ci ay prix yu abordable ñu ngi fii ci diwaanu Mbour livraison partout au Sénégal wala nga wóoleen ci 77 105 70 67 wala nga jokkoo ñun ci WhatsApp bi ak Bichri Samb Shop vente en ligne ñoo leen di may seen émission yi daw fii ci groupe Tamraoune Store. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون sadaqallahul asiim. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daara ñu ngi leen nuyu di leen ziar di jox ku nekk yéegu waayam ci nim gën a kowee di jiital nuyu bi ak ziar bi soxna Amina di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di sant yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala man xaala balliqu anni walaw aaya di leen ñaanal jàmm te di ko saaku ci yéen weeru koor bii ñu dugg ba koy bëgg a xaajal yàlla dogal lépp luñ ci jaamu yàlla mu nangu ko ngeen baal ñu àq baal nañ leen yàlla na yàlla boole ñu jéggal ñu fekkee ko at yu bëri tey nag li nga xam ne moom lañ fas yéene bokk ñu jàngat ci def ci ay waxtaan li ñuy wax politique asiyaasa politique nag l'islam daf ci am gisin te moo ci am gisin yi gën a rafet ñu ciy jublu tey nag li ñuy wax maandu ndax réew kon dañuy ñëw rek xamle lan mooy maandu comme niñ ko waxee ne réew mënul dox wala lenn mënta dox ci lu dul ak maandu lu man di doon rek dañ koy tënk ci ay mbir ñu ànd ca daal di maandu yamoo ci ñun ñëpp kon bu ñu waxee maandu tekkiwul ne mooy ñëpp yamuñu waaye ku nekk nga jox ko cëram ki nga xam ne loolu mooy maandu pour définition maandu mooy lan maa huwal xaadala lan mooy maandu kon maandu mooy nga jox ku nekk cëram moo xam si àttee la moo xam si lu man di doon loolu mooy maandu waaye maandu tekkiwul ka ne yamale ñëpp ndax suñ boroom yàlla ci boppam moo yamalewul ñëpp léegi nag maandu mooy nga jox ku nekk cër bi nga xamee ne moom la am ñëw na ci alquran ay yooni yoon dinañ ci jël ay bërëb ci sooratu nisaa kon loolu mooy maandu nga jox ku nekk àq ji mu am suñ boroom yàlla wax na ginnaaw auzu billahi min ashaytaan rajim inna allaha yaxmurukum an tu'addul amanati ila ahliha yàlla daf leen digal ngeen joxe amaana yi kóolite yi ci ñi nga xam ne ñoo ko moom wa izaa hakamtum bayna naas bu fekkee ne da ngeen di atte ci aw nit an tahkumu bil adl ngeen atte ci dëgg inna allaha ni'ma ya'isukum bi inna allaha kaana samihan basira yàlla kat lii mu leen di digle muy maandu gi moo gën fuuf si yéen te yàlla ku dégg lépp la ku gis lépp la kon maandu mënul ñàkk suñ boom yàlla soññee na ko ci ay bërëb yu bëri waxaat na feneen foo xam ne comme li mu wax fii rek la wax nga xam ne dafa digal nit ki mu maandu donte sax waajuram la lay seede donte baayam wala yaayam wala xaritam wala kum man di doon lu mu ko jege rek mu maandu loolu ak suñ borom yàlla digal kon loolu mooy maandu ku nekk dafa am àq jum am nga daal ko koy jox suñ borom sax waxaat na sourate Nisaa ay 135 mu ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di
taxaw ci seede dëgg ngeen koy seede ngir yàlla suhadaa lillahi ngeen koy def ngir yàlla donte seen bopp la wala seen waajur wala ku man di doon moo xam dafa ñàkk moo xam dafa am loolu mooy li nga xam moo war kon ki nga xam ne mooy imaam xaadil kilifa gi njiitu réew bi bu tegoo si yoon rek réew mi moom day tegoo si yoon bu maandoo jiital maandu si boppam nga xam ne jox na ku nekk li ko war jàngalekat bi mu jox ko li yayoo élève bi mu jox ko képp ku nekk si société bi mu jox ko li nga xam ne moom la yayoo rek kon société boobu noonu day tegu si yoon kon loolu moo tax lislaam di ñu digle maandu kon buñ tënkee wax ji yëpp lii mooy maandu moo tax suñ borom yàlla di sonn ci duñu ko digal kon xamle nañ lan mooy maandu kan mooy njiitu réew mi maandu léegi imaam xaadil boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon junj ci ne bu yowmal xiyaame suñ borom yàlla daf koy keral te keram ga nga xam ne ker amu fa budul keram googu noonu kooku noonu mooy imaam xaadil bi mooy ki nga xam ne mooy jëfe lii rek ñu wax ci aay yi nga xam ne ku nekk daf laa jox àqam ku nekk da koo jox àqam loolu rek mooy njiitu réew bu maandu léegi njiitu réew bu maandu boobu bu amee ban résultat lay am ci société boobu après ñu xool ginnaaw ba njiitu réew bu maandu bi am na ñu xool réew ma nu muy mel ñetteelu tomb bi mooy maandu googu noonu bu amee alxadaala justice bu amee lan lay jural réew moom kon dañ koy xool ci xar bu maanaam réew yi Occident yi ñoom fii mu nekk nii wax dëgg yàlla loo leen mën a waxalit seen réew mi ngi jëm kanam gi lenn kase moo ko waral mooy dañoo jox ku nekk àqam xaamilu nasaaf maanaam ñoom xooluñ sax kii bi lay liggéey wala laa lay liggéey tuurkatu mbalit bi kii bi ñëpp ñoo yem maçon bi lépp ñëpp dañ leen a yamale boo xoolee lim jul ci seen réew rek lenn la yokku ba yëg ko ndax ku nekk jox nañ ko àqam ba ci nit ki nga xam ne moom buy liggéey ak yow sax daf lay jox àq ju mat sëkk dee ko xool foofu noonu da ngay sawar toujours di liggéey ak moom di jëflante ak moom loolu mooy maandute loolu lay indi ci réew loolu lay indi ci lépp nga xam ne maandu buñ ko waxee contraire bi dafa am muy ger ak yooyu noonu day denc réew moom boo xoolee réew yooyu buñ gisee nit mu daal di ger wala yu demee noonu da leen di jaral ñu teg ko lu diis loo xam ne pour ëllëg sax du ko xalaatati loolu maandute loolu lay indi ci réew jàmm ju sax dàkk lay indi ci réew mu man di doon kon résultat boobu lay indi mooy ne réew mi day avancé ñeenteelu tomb bi mooy maandu ci jox ku nekk àqam ak yelleefam loolu dafa mënul ñàkk waatu kulla si xaqin xaqa loolu rek moo mën a defar réew bu daal di tegi si yoon moo mën a defar tamit lu man di doon loolu ñuy wax naan jubal jubbanti loolu yàlla nañ ci yàlla saxal ndax réew dañoo war a jubal jubbanti bu ko defee rek ñetti baat yooyu rek mën nga ni moo tënk maandu ndax ki jub moom du ger te du nangu ñu koy ger te dina mën a jubal dana mën a jubbanti loolu rek moo fi am nit ki jub dina mën a jubal dina mën a jubbanti moo tax loolu dañ cee war a sax ñaan mu yàgg bu doon joxe exemple mën nañuy joxe ci suñ njiit yi nga xam ne ñi ngi fi mën nañu joxe tamit njiit yi nga xam ne ñoo jiitu woon ci islam ku mel ni Seydina Omar xam ne bu demee bay tëdd si foo xam ne ñëpp ñoo ko fay romb ci mu jiite état bu rëy kooku kenn exemple la ci te kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yar ak ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz ak ñu bëree bëri ba ci suñu réew mi wax dëgg yàlla suñu njiit yi am na lu ñu wanagul ku mel ni Seydina Ousmane Sonko ak ñu mel ni ñoom kon maandu te dafa mënul ñàkk faaw ñu maandu ndax buñ ko defee rek jox ku nekk àqam ak yelleefam rek jàmm rek mooy am. kon tomb bu mujj bi mooy maandu mooy cëslaayal nguur maandu nag mënul ñàkk ndax boo xoolee dictateur ak tooñ fu mu am rek révolte day am askan wi commencé di xeex seen biir mu indi loo xam ne kenn du ko xam ndax gor moo nanguwul ñu koy teg loo xam ne teguwul fenn loolu doomu aadama yàlla moo ko bindee waale ak noonu moo tax li fi amoon ci année yi jàll boo xoolee lenn kase la ñàkk a maandu ku far ci yow nga fat ko képp koo xam ne nag farul ci yow lum baax nga am noo doxalee moom loolu jigul benn réew yàlla na yàlla musal ñu ci kon nit ki bu fekkee que ne wala réew mi bu fekkee bëgg nañ ñu dox dañu nekk rek ñu maandu moom dafa mënul ñàkk mooy fondement bi nga xam ne moo gën a dëgër ci nguur dictateur ak yu ñu demee loolu du la yokkal dara wala du yokkal réew mi dara loolu moo tax faaw ñu
jéem a nekk nit yu maandu rawatina suñu njiit yi suñu nguur yi maa ngi leen di dénk du ma wax nguur sax suñu njiit yi maa ngi leen di dénk ñu maandu kon dictateur baaxul ci réew li muy indi rek mooy musiba kon maandu daal buñ ko xoolee ba xool xam na ne mooy li mënul ñàkk rek ci réew lu ne mën naa ñàkk ba am des maandu kon maa ngi leen koy jottali ñoom ñëpp ku leen ko mën a jottali na ma leen ko jottali ñoom laay waxal nañ nekk ñoo xam ne rek dañuy maandu sinon la fi amoon rek mooy amaat te loolu moom yàlla bu mu am fenn sax ci àdduna bi yàlla bu mu am ci Afrique waaye yàlla bu mu am ci suñu réew mi kon yàlla na yàlla defal ñu jàmm ci suñu réew bi ak réew yi ko wër te defal ñu ñun ñu nekk ay nit yu maandu ñun ci suñu jëm ndax maandu tegi mi ngi tàmbalee ci ñun lépp loo jiitee rek nga nekk ca maandu nekk ku maandu te yàlla rek tax bu ko defee rek day continuer rek ba ci suñu nguur yi ñëpp nekk ñu maandu réew mi nekk ne réew mi stable réew mu dal yàlla nañu ko suñu borom yàlla defal kon mi ngi noonu liñ doon waxtaanee mooy politique liñ ci tomb bi ñu ci jëloon pour waxtaan ko mooy maandu nag niñ ko waxee rek ku ci delluwaat bu baax ba teelu nga xam ne mënul ñàkk kon bu ko defee rek lu ci baax ci suñ borom la borom asamaan ak suuf lu ci bon man mii la xëy na sama kàddu moo leerul wala sama xam-xam moo néew waaye lu ci baax ci yàlla la ñu ngi leen di baaluwaat ak te di leen baal di nuyuwaat soxna Amina ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci daara ji bu baax di leen baaluwaat ak di leen baal di leen ñaanal jàmm ci suñu réew bi ak réew yu ko wër di ñaan suñu borom yàlla liñ jot a woor ak néew yàlla nangul ñu ko ak jaam yàlla buñ ci def ak it di ñëwaat yàlla nañ ko mën a woor lépp luñ ci digle yàlla nañ ko am haza wallahu alam wa sallallahu ala muhammadin wa sallim Fes électroménager immobilier Darou Salam business waa kër Maam Cheikh Anta Mbacke ak Bichri Samb Son magasin bi yëngu ci lépp lu jigéen yitte lingerie pâtisserie ci weeru kóoru mag Sare Frère fii ci Bambey ginnaaw raay Mbay business ci produit yu naturel yi seen coono jeex na jaaro xaalis original ak Serigne As Bilkan seen coono jeex na ñu leen di may seen émission yi daw fii ci groupe Tamratou Rifta